jigéen bu dee say ci kër tey bëgg say ba di neex nay muñ te sax ci ndigal tey tontu lu neex. mbokk téléspectateur Kër Niang TV am nañ mbégte kontaan te ànd gi ngeen ànd ak ñun suñu site bi di Kër Niang TV tey nag ñëw nañ suñu 3e numéro émission defar bu mu baax émission defar bu mu baax nag ay thème la ay facette la mais bala may sori waxtaan dama ci ànd ak sama naataango soxna Mame Fama comme ni ñu ko baaxoo di amal soxna Mame Fama kon kàddu gaa ngi noonu. asalaamaaleykum wa rahmatulah mbokk yi baaxoo ànd ak seen site bi di Kër Niang TV ñu ngi leen di nuyu ku ci nekk turam ak santam di am mbégte contentement bu baax ci ànd gi ngeen ànd ak ñun seen émission bii di defar ba mu baax bala may jàll dama nuyu sama mag sama xarit soxna Jaxat ci ñang maa ngi leen di la ziare soxna Jaxat dafa mel ni tey am nañ gan de. am nañ gan bu mag sax gan gi nag suñu rakk la suñu xarit suñu doomu baay suñu lépp ñu koy wax soxna Mame Fatou Niang yëkkati am na ci xalaat am na ci xam-xam bu baax boo xam war na cee mën a ànd suñu mbokk téléspectateur yi ñu suivre fii ci Kër Niang TV mais bala may solo dama koy jox ñu ñëw ñu defal ko tamit kon soxna Mame Fatou kàddu la asalaamaaleykum di ziare bu baax waa Kër Niang TV di ziare soxna Mame Fama di ziare soxna Jaxat Niang te dañu leen di ñaanal seen télé bi ñu doon ay télé ci barke Sëriñ Tuubaa di ziare si Mountakha Bassirou yàlla yokk ay fanam ci barke Sëriñ Tuubaa Mbàkke. waaw soxna Mame Fatou ni ñu ko waxee noonu am nañu kontaan ci ñu fas yéene waxtaan soxna Mame Fatou ci hypocrite. hypocrite nag mooy ñaan soxor listal lépp ci hypocrite moom yaakaar naa ne ci war a mën a wax dëgg yàlla ndaxte nit a ngi def dafa ci am yàlla te yaakaar naa nit looy def dooy dem ba di ko def dañ daa war a wut yàlla ndax looy def te wutoo ci yàlla yaakaar naa yàlla def te yàlla dafa mel ni dafa raar si jamono si ñu toog. dafa yaatu boo xamante si nii liñ ci mën a wax dafa bàyyi ba dañuy ñëw suñu gan gi dañu xam ne hypocrisie daal nit ñi ñu bari ci loolu la ñuy yëngu mooy ngis tal di def wane loo xam ne nekkul ci yow ngir wut ci payu nit ñi wala nit ñi tàgg la wala nit ñi naan yaa baax di wut yaa baax te fekk alors que yow lu ci sa xol ndax defe naa nit ki loo jege-jege si boobu suñu borom ngeen laa jege sa bopp ndax kenn ku ne sa xol rek suñu borom mën na lay fay defe naa wut ngërëmu nit ñi tàgg la amul njëriñ soxna Jaxat kon dañu bàyyi suñu gan gi xam naa baat ñu ñëw ñëw ci ngeen ci thème boo xam ne thème bu àdduna sépp bàyyi xel thème boo xam daal doy na waar ndax man damaa yaakaar ne lu waay di def te yàlla taxul mën nga koo bàyyi ndax ngistal amul solo te amul sens ndax lu waay di def na yàlla tax bu doomu aadama tax ndax nit ku ñuul moo baaxee loo xam ne nii boo ko defalee teraanga bu feesee ay bëtam mu gërëm la soo ko defee boo ko defalu teraanga bu feesu bëtam mu xas la te loolu amul solo lu waay di def na yàlla tax parce que moo am njariñ waaw ndax dañoo nekk ci réew moo xam ne nii fi mu toll nii réew mu dëggu la ak dëggal sa bopp parce que yeneen yi ci des nag amul solo. nga wax ci ngistal ak def te yàlla taxut dafa lëmbe jamono dem na ba dugg ci nga xam ne ñoo bokk ndey ak baay dangay gis kii am lool kii ñàkk kii mën naa feebar ordonnance ko nga jël sa alal di ko dugal ci leen loo xam ne nii fan ngay taggee fan lay waxee yow la fan lay waxee yaa baax ñun ñi nga xam ne dañuy def te yàlla taxut def ngir bëgg ku leen gërëm baa ñu def ngir bëgg a feeñ lépp lu ànd ak écran wala ànd ak public wala ànd ak foo xam ne nii seen tur dana egg ca kaw. ñoo xam ne nii nitu àdduna yi moo leen soxal bokk ñoom ñi nga xam ne nitu dëgg yi moo leen soxal ndax dafa am ñoo xam ne nii dañuy def xooluñu yàlla de mais dañuy def pour nit ñi nga xam ne maanaam loolu ñu naan sama mbokki géwël yi ñoo leen di joobee ñoo leen di way ñu leen di bàyyi xaalis leen jox mais te dañuy bàyyi seen ginnaaw ay nit ñoo xam ne ni seen loxo jotu seen ginnaaw ñu soxla ko lool da ngay gis koo xam sa mbokk nekk ci ay jafe-jafe yu metti bu añee du reer wala bu réeree du ndekki nga gis sa mbokk moo xam ne dafa feebar ba nekk ci lali hôpital yi nga war a jënd ordonnance faj ko du la ko jaral da ngay génn nit taggal la say maam waaye la nga génn xaalis bu dugg ci ëllëg ñi nga xam ne ñooy say mbokk nekk ci ginnaaw te seen loxo jotu seen ginnaaw nga koy def ci naka soo xam ne lu noonu xam nga soxna Jaxat loolu doo ci am yàlla. foo koy jëlee ñu ngi noonu. doo ci mën a am yàlla daal réew mi daal soxna Jaxat li ma la mën a wax mooy yëngu na lool. te yu ci bari nag ñun ñoo ko teg suñ bopp. sama Mame Fatou. yu ci bari ñoo ko teg suñ bopp. moo tax daal dëgg tey dëggal baax na ci. ni nga ko waxee di wax ñu loo xam ne nekkul ci yow tàgg nit ñi def naa loolu amul sens waaye dafa mel ne buñ nee ngistal dafa bari ay façon ndax am na da ngay gis nit ñoo xamante ni dañ lay wan ne la bëgg naa la fekk boo leen wanee ginnaaw mën nañ laa dóor jaas sa ginnaaw loolu lépp ci xeeti ngistal la boo ko ak hypocrisie di wane nit ki loo xam ne bëgg naa te fekk bëggoo ko loolu lépp ba tey mën naa ñëw ci biir hypocrisie loolu ñooy wax ñooñu ñi nga xamante ni li ñuy wan seen morom yi fépp nekkul si ñoom. xam nga soxna Mame Fama nit ñi dañoo war a xam ne yàlla am na parce que gis na nit loo jiital yàlla am ca ndam waaye
kenn mu leen soxla si kenn mu leen ndax dañoo nekk ci jamono yoo xam ne nii nit dangay wax loo xam ne yow mi koy wax xamal ni xel wala ngay jëf-jëf yoo xam ne nii yow mi koy jëf xam nga ne xel li dara ci dëkk kii dem gannaaw bi yaatal wala ko ñëpp xam ne nga ne kii kat sama alal ci moom la bëgg ndax su ci duggee danañ ko dégg kooku def ko te yàlla te fekk na même bu dul sa famille wàcc nga sa koñ wala say dëkkandoo ñoo xam ne ni ñu soxla li si ndimbal lii nga yor ñi sa dëkkandoo ñi ci lalu hôpital yi ñu ne ci prison yi fépp fu waaye maa def sa alal ngir jaamoo ko yàlla yaakaar naa deful ci jamono bi def te yàlla tax nag ak def ngir ngis la soo gisee nag mu bari ci jamono ji ñu toog dañoo mel dañoo nekk ci affaire semence ndax affaire semence nag nit ñi dañoo foofu dañ lay wax loo xam ne dëgguwul si ñoom naan la man la fekk na du ñoom naan la yaa baax fekk ne booy wane ginnaaw saaga mën naa dal sa kaw ñi nga xam ne seen jikko daal mënuñu koo defar ngir mu baax ngir def rek te yàlla rek tax def ngir bañ a gis dara jafe gi mu jafe léegi lan moo ko war boo xam ne yàlla dafa dogal mu yor xaalis lu dul jeex benn mbokkam moo xam dafa feebaroon lool sax ba entré hôpital ñu war koo opéré ci xaalis te nijaayam bi nga xam ne moo yor xaalis bañ demee di kooku daanaka mu yoroon la keroog ba mu faatoo wàcc na fa ci jënd ñaari nag te xam nga loolu noonu bu ko defoon te bu muy dund xëy na sax yàlla moo moom jàmm moo war fa ko soob mu awale mais nit maanaam nit nga dimbali ko ba àdduna si xam ne yow mi kat dimbali nga ko balaa yàlla moomu bakkanam day baax na da ngay gis borom alal yoo xam ne dimbali kenn boo duggee ci loolu hôpital yi am na ñu bari ñoo xam ne foog naa seen bàyyi fa tëdd te sës nañ foo xam ne mën nañ leen faj waaye duñ ko def foofu nag dama fi wax ne la jox sa morom ba mu tëdd ba yóbbu ba añee du reer mën naa jox keneen. gis ni dañuy war a def dañu am diine dañu am islam ba ci jàmbat yàlla yu bari dañuy def ngir bëgg nit ñi ak leen ñu ñoom seen ñi ñoo baax alors que fekk loolu nekkul seen xol nekkul seen biir. li nga sax maanaam bu gisee def te yàlla tax jafe ndax yàlla mi la digal pour nga joxe yàlla mi la digal pour nga dimbali nee na la sa loxo ndeyjoor bu ñu joxe sa loxo càmm bu ñu ko yëg nee na heure boo joxe xalaat li nga joxe rek loolu la nga defoon perte nga ko kon xam nga kooku def te yàlla tax lu jafe la si jamono bi ndaxte nit ñi dañ lay defal dimbali la ba nga nekk ci yenn situation xam nga lu ñuy wax moo ne diw de maa tax mu jékk maa ko yóbbul ay nit li mu am tey maa ko maam da ngaa xam ne kooku yàlla daa koo jaaral say loxo mais ndogal bi du ci yow ci yàlla la bu ñëpp gëmul ne ndogal bu am ak lu wàcc ci nit rek yàlla la da ngay noppali ko waaye jàpp na ne lépp lu sa morom am ndax nit ko gis mu am foofu sa yàlla tam fu mu ko jaarale àddina yàlla da koo tracé ku nekk fa nga war a jaar ak la nga war a am bul xeeb nit ki ci ñàkkam bul naw nit ki ci am ku nekk la nga am yàlla wërsëgal la day loo da nga def rek te yàlla rek tax waaye yàlla bañ na ko def ba pare di ko bàkkoo pour soo defee bàkkoo la nga defoon ñàkk na soxna dégg ñu ñàkk ñoo gën a gore ñu am ndax du feeñ ci seen kanam du feeñ ci seen doxalin du feeñ ci seen lenn ñi am kenn ñeewutu leen ndax du sol mbubb mu baax du sol daal yu rafet boo leen gisee yéene leen sarax ñi amul dana sangu ba set sol seen yére yu baax nga xam ne ñoom dañoo am te duñ dimbale ñi nekk ci seen ginnaaw maanaam du ñoo xalaatul ne yàllaa ngi fi yàlla dama kenn ndax dangay ama bis ñëw ñaar dërëm yoo jëndee tànga sa bopp parce que suñu borom da lay jéppi ndax dañoo wax ne ki nga xam ne daa am day dimbali ki amul ndax it baax na ci daal baax na daal soxna Mame Fama loolu baax na lool daal soxna Mame Fama ñëw nga ci lu am solo ñi am dañoo war a dimbali ñi ñàkk te yàlla rek tax nag ndax nit ki buy def damaa jàpp ne dafa war a def te yàlla rek tax en soxna Mame Fama waaw ndax nit ki lu muy def te yàlla deful rek ngërëm bi nit ñi amul solo nit da ngay sàkk sa ngërëmu borom defe naa moo ëpp solo nit ñi tàgg la bu subaa ñu xas la nit ñi xas la bu subaa ñu tàgg la kon nit da ngay def ngir yàlla te yàlla rek tax defe naa ñaata dimbali ñi ñàkk waroo koo mën a tiitaroo ndax loolu du tiitar ndax ki xañ kii moo la may ki la may moo xañ kii kon loolu doonu lu ñu tiitar ndax defe naa kuy may sa bopp tamit kenn ku ne na nga mer na nga bëgg a mer rek ngay mer lépp daal day dellu ci gëm yàlla ak def te yàlla tax ñu bàyyi soxna Jax am ñu ñëwoon waaw soxna Mame Fama ni ñu ko waxee noonu def te yàlla tax ba gis ne amatu si jamono nit lu mu defal nit danaan maa koy maa tax mu nangam maa tax mu egg alors que ne demeewul noonu nit ku ne dangaa war a gëm sa bopp sooy def te yàlla rek tax bu ci xool ma dem bu ñu xool ma sànni
mais nag jamono ji li may gën a déranger mooy nit ki la nit ñi dañ lay def ba pare parce que nga ne diw nangam bi mën a maa ko def dépense këram damaa ko yore am na ñoo xam ne nii suñu kilifa yu baax yoo xam ne jóge nañ fi yoroon nañu ay nit dépense ba xëy di làq kenn mosu koo dégg loolu ñaa ngi ko daan defal ñoo ñëw wax gis tal nag soo gisee mu bëri te lépp la am ba ci am na ñoo xam sax jaamu yàlla dañuy jaamu yàlla defuñu ko te yaa tax di pour nit ñi leen xoolal aka mën a julli aka ñemee koor aka mën a wér loolu heure boo koy sàkk di ko def ci biir nit di ko def ngir nit ñi lay xool rek xamal na yow loolu nga def perte nga ko amatoo ci leen nit daal su bëggee noppalu ci àddinaam bëgg am ngërëmul àddina bëgg am ngërëmul àllaaxira ni def na suñu kilifa yu baax yi ni ngi doxee gis nañ jaamukati yàlla dëgg bu ñu jaamu yàlla dañuy nëbbatu dañuy tëju bu ñu jàng alxuraan dañu bëgg leen gis dañuy nëbb sax bëgguñu sax nit ñi naan nit ki jaamukatu yàlla wala defkatu lu baax ñu koy def dëgg-dëgg te yàlla rek tax ñuy def bëgguñu nit xam na ñoom ñi ngi def lu baax soxna Mame Faty ñi nga xam ne defuñu li ñuy def defuñu ko rek ngir nëbbatu dañoo def rek ngir publier feeñ wanewu nit ñi xam leen nii laa toll nii laa mel. tey soxna Ndiakhate waaw thème bi de moom doy na waar ndax gis nga àdduna moo demee noonu ndax réseaux sociaux yi moom toj na dëkk bi toj na jamono ji lëmb na jamono sax laay wax ndax gis nga Chine beeg WhatsApp beeg Instagram beeg Facebook beeg yëpp lëmb na jamono ji ndax da ngay gis koo xam day sañse ba jekk kii borom këram sax du ko gis da nga koy instaté dugal Facebook dugal Instagram dugal fu ne Chine beeg yëpp xam nga tamit loolu jaadu. solootuñ ngir seen i borom kër solootuñ ngir seen i borom kër dañuy sol pour public bi ak kii rek ak nii laa mel ak yi fi àdduna te man damaa yaakaar ne loolu amul solo parce que looy def jiital ci sa borom kër man bu ngoonee damay sang ba set maquillage yu tagalu jàkkaarloo man loolu laa gis de bala maa instaté dara bala maa wane la sama borom kër dana ko gis ba parce que loolu mooy dëgg loolu amul solo parce que bala ngaa wane dara wanal sa borom kër mooy dëgg leneen li ci des amul dëgg la soxna Mame Faty loolu doy na waar defe naa tamit moom gis ta daal mi ngi mel ni saxaaru matt rek muy jël jëlee jëm kaw noonu lay kiyaati xaj gaa fay des muy jëf yu ñaaw ji kon defe naa suñu bokk yi gis tal amul njariñ ñu leen def te yàlla tax comme ni soxna Ndiakhate ñu moom foofu sànq rek ne da nga gis ñuy jaamu yàlla te nit ñi tax ñaan kii moo baax kii moo seetlu solo dama ciy joxe benn xeste bu ndaw rek amoon nañu koo xamante si neen daa taxaw yendoo julli bu ko nit ña rombe kii di moo baax kii moo mën a jaam yow foofu ba tey day julli rek loo ci xamul de dama cee boole koor xamul kooku yàq na jëfe foofu ndax yàlla taxul muy def koy nit ci ngis tar la ak def loo gëm kon daal doy na waar daal xam naa dañuy tëraloon ci waxtu waa xëcc jëm ci jeex ndax émission ngistal moom ak naafeq gi hypocrite gi buñu doon waxee ba si bëgg jeex mën na ko def ay tamit am yu dul jeex mais xam naa dañ koy dagg jox suñu xarit suñu rakk soxna Mame Faty mu tàggatoo soxna Mame Faty kon lay tàggoo mbokk téléspectateur waaw kay soxna Ndiakhate soxna Mame Faty kontaan naa bu baax a baax di leen wax ne leen émission bi daal neex na waaw ndox mu yàññi mi te taaru te neex lool Kër Ñang Touba Kër Ñang gis nga ko noonu mu neex xam nga Kër Ñang ay yëppam macha allah ay yëppam moom daal mi ngi nii Kër Ñang daal waaw mi ngi noonu waaye yàlla nañu yàlla suturaal boppam dimbaleen ni boppam ba lépp ñëw te xam naa lépp sax dana ñëw parce que ni télé bi ñëwee rajo bi noonu lay ñëwee ñu ñaan rek lépp sax ca kanam dem incha allah ndax Kër Ñang sax noonu lay mën a demee ndax boo gisee li ne ci kanam ak li ñu sëñ bi waxoon léppay ñëw parce que Kër Ñang moom Kër Ñang daal ku bëgg a baaxee fi ngay ñëw waaw ku bëgg a baaxee rek fi ngay ñëw parce que loolu moom duñu ko defaloon kon soxna Mame Faty tàggatoo bi am na solo ma jox sama xarit soxna Mame Faty nag mu nuyoo sañ sa bi de yaa ngi ne loolu tey ku jaar fii soxna Mame Faty lay tàggoo waaw soxna Ndiakhate ñu may sant suñu gan gi suñu invité bi di soxna Mame Faty di ko remercier ci dalal bi waxtaan bi am na solo jërëjëf di sant mbokki téléspectateurs yi Kër Ñang TV di am mbégte contentement bu baax ci si ngeen si di sant suñu sponsor bi di Kër Ñang Touba Kër Ñang neex a neex ndox mi di ndox mu sell te neex ñu ngi leen koy baax bu baax di sant sama séeri soxna Mariam si madame Niang di sant sama séeri soxna Mariam si madame Niang moo jaar fii ci habillement bi ci maquillage bi soxna Matou madame Niang moom it ma ñaari séeri ñaar yooyu maa ngi leen di bégg bu baax di sant sama doom fii ba Espagne soxna Moussa Mbacke moom it mi ngi siibu di ko remercier bu baax ak soxna Mbacke kon soxna Ndiakhate kon soxna Mame Faty ni ko waxee am na solo soxna Moussa Mbacke ko wax mu nuyu suñu doom jooju soxna Ma Asta ak soxna May ñu ko namoon nañu trop di sant nag suñu ndox mi di ndoxu Kër Ñang sa ndoxu Touba Kër Ñang ndox na Touba Kër Ñang moom ndox mu neex la mu sell mu amul benn effet secondaire
lépp luy sàkk ci ndox mu baax rek ñu ngi ci ndox mu sell la te neex wax dëgg fa yàlla. waaw soxna léegi nag di gërëm suñu directrice suñu directeur suñu président. ah kon soxna Mame Fatou da nga cee bëggoon a doole dara. waaw soxna Ndiakhate ña may sant nag Serigne Mbaye Dieng borom daara bokk xam nga ne man dama ko bëgg te dama bëgg te xam nga damay solal ñaanal leen ba ko baax a baax bu déggee nag. suñu xuloo waale. waaw suñu xuloo waale moo génn fii. moo génn fii kon tey am na njëriñ. kon tey am na kon ni ma ko doon waxee ndax Touba Kër gi mooy suñu sponsor leader ci émission bi. tey nag bitik sëñ Modou Fadiama Niang soxna Asou Gawane moo ñu daan solal mais tey nag suñu série yi ñaaw bi soxna Mariam si moo ñu génn fii maanaam soxna Mame Fam soxna Mat comme ni ñu ko waxee suñu série bu bees boobu jaar ci maquillage yi ñu ngi leen di sant bu baax te di leen gërëm di ñaanal nag soxna Mame Doro si ñi nga xam ne mën nañ fekk kër nit duñu plateau bi yaa ngi bii teral ñu gis nañ ca tegal beeg kanam geeg lépp ñu ngi sant bu baax da gërëm suñu président Serigne Modou Seck soxna May ak ñu jàpp ci émission bi ñëpp am yem sant nañ leen gërëm ñu leen di leen ñaanal beneen incha allah ci beneen jigéen bu dee say ci kër tey bëgg say ba di neex nay muñ te sax ci ndigal tey tontu lu neex